limay wax du ay fen de deug gi lay wax parce que nit la bo xamni ni deug ma gëna lepp kuma gëm bax na kuma gëmul bax mais lima gëm man kenn mu mëna tax xam da duma ko wax ndax suñu borom rek lay ragal wa suñu borom rek la ragal amul minde ci kaw suuf ak makama bo am bo xamni dina tax mam lum lay xolé wala ma am luma lay ragal faale wu mala bo ma faale wul dou mala bo ma gëmul ndax lama gëma tax ahmadullah gëm xama sama digënté ak alissé lama tay wax dafa leer limay dama koy répété wat rek serigne touba xamna aw musuma am ak mom ben problème musuma sante ma bañ musuma digël ma bañ amuñu ben problème ndax buma amone ak mom problème duma digënté ak mom téléphone duma tok jé sama téléphone woko mu wuyuma maxtaan ak mom parce que sama grand frère la lolu c'est la sélection